ci benn village bu sori lool doon na fa dund benn bëy bu jigéen ak juróom ñaari doomam yu ñuul. bëy wi nag bëggoon ay doomam lool, fonk leen te di leen wattu saa yu nekk. benn bés mu woo leen ñoom ñépp ba ñu ñëw. bi doom yi ñëwee nag dugg ci biir néeg bi mu ne leen, yéen samay doom, maa ngi dem waaye bu leen ubbil kenn bunt bi. am na benn bukki bu nekk ci wet gi, da leen a bëgg a lekk yéen ñépp. moom baat bu naqari la am te tànk yi dafa ñuul. bu ngeen ko xoolee di ngeen ko xàmme. ci noonu nag doom yi ne ko waaw yaay dégg nan la. mu daldi dem ne leen baax na, maa ngi dem, ngeen bàyyi xel ci li ma leen wax. waaye nag bi mu dem mu fàttaliku ne leen, bu dikkee da ngeen di xool suma suufu tànk yi, bu weexee ngeen xam ne man la, bu ñuulee ngeen xam ne bukki bi la. bàyyi leen xel ci li ma leen wax. léegi doom yi ne ko waaw yaay, dinañ ci bàyyi xel, man ngaa dem. yaay ji daal leen biisu kenn ku nekk daal di jël yoon bi ngir dem, mais xel ma dalul. waaye ànd ak loolu lépp ndekete bukki bi moo ngi woon ci wet gi rekk toog di leen déglu. bi mu demee bukki ba daal di dem yoot ndànk dem ba ca bunt ba daal di leen ni, koŋ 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 xale yi ubbil leen ma, man la seen yaay, dem naa marché ba dikk, te ji leen ma dugg ci bunt bi. xale yi di réfléchir naan est-ce que seen yaay la, di déglu attentivement. waaye bukki bu mag bi ne, xàmme nañu la tontoo bukk, kooku du yow, dañ ñoo bëgg a lekk rekk, yow nit ku bon nga. bukki daal di dégg loolu, xam ne xale yi liñ koy wax dëgg la, mu mer fas kanam gi dem wuti ji yeneen pexe. bi mu demee lekk benn mbir boo xam ne day neexal baat bi ba mu yor baatu yaayam. bi mu demaatee dem di insister ci waat ngir ñu tijjal ko bunt bi. koŋ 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 xale yi yegsi naa, tijjal leen ma bunt bi, man la seen yaay, dem naa marché ba ñëw. koŋ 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 xale yi tijjal leen ma, dem naa marché ba ñëw, xanaa xamoo leen sama baat bi. xale yi daal di gis na baat bi nuru na ak seen baatu yaay. est-ce que sax du seen baatu yaay? ñu dem bay tijji bunt bi. ku ndaw ki daal di xalaat daal ne seen yaay waxoon na leen nañ won tànk yi, bu fekkee tànk yu weex la ñu xam ne man la, mais bu fekkee du tànk yu weex ñu xam. léegi bi mu leen ko wanee ñu gis ne tànk yu ñuul la. ñu ne ko xàmme nañu la, yow doo suñ yaay, dañ ñoo bëgg a lekk, nit ku bon ki nga doon. xas ko ba mu ràpp ki daal di mer jubal aw yoonam ngir wuti ji leneen lu mu def ngir jàpp doomu bukki. bi mu demee ci jaaykatu fëriñ bi nag mu jënd fëriñ. jaaykat bi jox ko fëriñ, bukki bi expliqué ko lépp ba pare mu jël fëriñ bi ngir dem nax ji doomi bukki. bi mu defaatee ay pexeem bay bëgg dee nag weexal tànk yi ba mu weex tar. waaw weexal tànk yi ba mu weex dikkaat fëgg. koŋ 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 xale yi ubbil leen ma, man la seen yaay, xamoo leen sama baat bi ak sama tànk yu weex yi. léegi xale yi daan ne kii suñu yaay la, suñu yaay ñëw na. bukki wan leen tànk yi. bi mu leen wanee tànk yi nag xale yi gis na kii seen yaay la, ñu kontaan ak mbégte lool di reetaan. ku mag ki jël initiative tijji bunt bi. léegi bi mu tijjee bunt bi rek ha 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 da ngeen a yaakaaroon ne man ngeen maa rëcc, tey rek laa leen di lekk benn par benn. taxaw leen, dama leen di lekk, munoo leen maa rëcc, tey rek laa leen di jeexal. ci noonu bëy yi kenn ku nekk di wut foo làqatu, ñii di dugg ci ron taabul yi, ñii di dugg ci armoire yi, ñii sax di dugg ci batan yi, am ñuy dugg ci ron taabul yi. ànd ak loolu lépp nag bukki taxul mu bàyyi. cey bukki moo saay-saay. waaye ndekete bukki mu ngi leen di gis benn par benn. ba mu leen gisee ba noppi nag bañ làqatu mu leen di génne par benn benn di leen lekk-lekk yu ñaaw.
ñu nekkoon ci njàqare tiit jaaxle ndax gisuñu seen yaay. Bukki lekk na doom yépp génn te naan tey moom bés bu neex laa am, jubali yoonam ngir dem naani ji. waaye bukki dem ba ca yoon ba mënut a dox mu tëdd di nelaw. bim nelawee nelaw ba yàlla may ko jàmmam, mu xalaat ci xelam ne tey moom dama war a dem naani ji ndaxte li ma lekk mën a res. waaye yaayu bukki yi bam ñëwee dal di wax, samay doom wooy samay doom yi jël na leen, cey bukki lu ma la def, wooy samay doom, ay waay buntu bu tijji nañ ko di. ànd ak loolu lépp nag mu dugg ci biir néegam. bi mu duggee gis ne kër gi dafa jaxasoo, mu wër fu nekk ay doomam mënta fexe ba gis leen. mu tijji armoire yi fépp fu mu yaakaaroon ne bu ko xoolee rek doom ya dinañ fa nekk, waaye gis na ne dara nekku fa. mu xalaat ne bukki jël na ay doomam. ànd ak loolu lépp nag mu mer bu tar ne bukki xawma fu ma ko mën a gisee mais dinaa ko wër ba gis ko toroxal ko. ci noonu nag mu dégg benn doomam buy wax ci biir armoire bi, fekk nag gone googu dafa làqatu woon ci montre bi. léegi ba mu ko tijjee daal di koy fopp, gone gi daal di koy nettali histoire bi yëpp ànd kook ay jooy. yaay ji triste, xale bi wax ko lépp nu mu demee. yaay ji daal ne dinaa trouver solution, noppil. di jooy yu metti moom ak doomam, di jooy danaan cey lii fu ma koy waxi jee, ay rab yu sonal na ma di. mook doom ji di jooy ndeysaan. léegi nag mu génn kër gi ne day wëri ji ay doomam, waaye fu mën nekk daal dina gis bukki jëflanteeg moom. fekk na bukki boobu lam lekk sax mënu koo resal. mu tëdd ci watu dex gi di noppalu ngir lim lekk mën a jeex. fekk na yaayu xale yi mu ngi ci ginnaaw garab gi di xool bukki, mais di gis ne doomam yi deewuñ, ñoo ngi ci biir bi di yëngatu. mu xalaat, mu yónni doom ji ne ko demal nga wutal ji ma pusaak wëñ, ca kër ga boo eggee nga xool armoire ba danga fa fekk pusaak wëñ. doom ji dem, yaay ji for ay xeer yu bëree bëri. léegi ci niki noonu doom ji indil ko pusa bi ak wëñ. mu dëkk fekk bukki bi di nelaw, mu xotti biir bi mu ko xottee doom yëpp di génn par benn fekk na bukkee ngi ci xaaju guddeem di nelaw. léegi nag yaay ji ne su ma ko bàyyee nii sax day yomb. xale yi di tëb ci kawam kontaan lool, muy xalaat nan la war a def ak bukki bi. cey yàlla, bukki daal moo doy waar. léegi ci noonu mu ne leen xaar leen ma fii, ma am nu ma def ak bukki bi. ba mu ñëwee jël ay xeer duy ko ci biir bi ba mu fees dell. bukki nag mu ngi ci xaaju guddeem di nelaw. léegi bi mu nelawee ba yendoor, xale yi fekk na yaay ji yóbbu na xale yi ngir dem ca kër ga. bukki yeewu daal di ne, waa man moom li ma lekk boobu ba léegi resagut, ana lii nu mën a nekkee nii, xaaral ma dem naan, mën naa am mu daal di res. bukki jël yoon dex gi dem di naan, waaye ànd ak loolu lépp nag xeer yi ñoo ngi ci biir ba ne ñàgg. ñëpp xam na ne ay xeer moom du rees. mu dem sëgg ci dex gi ngir naan, te naan su ma naanee te reesut ma xam ne lii nag nekkatut ay doomi bay kese, xaaral ma naan ba xam. niki noonu mu dem bay sëgg daal di sëggaat, daal di daanu dugg ci biir ndox mi, jaaree fa ñàkk bakkanam. histoire bii nag liñ ci mën a jàngatee mooy bul wóolu kenn koo xamul. ku la bëgg a nax dina lal pexe mu nekk ngir nax la, ndax ni ngay wutee say pexe noonu lañu wutee seeni pexe ngir mën laa nax. ci noonu yaay jeeg doom yi ñëw xool, ànd ak mbégte, ànd ak contentement, libre, xam ne léegi ñoo moom seen bopp.